fàttali mbokk yi juróomi daara am na fii nag mi ngi ci Daarul Xudoos incha allah taala ak Daarul Muin sëñ Abdou Ndiaye jiite fii ñu ànd ak itam suñuy jëwrin ak suñuy naataango sëriñ Cheikh Mbacke kan mi nga xamante ni moo jiite itam télévision Touba Xelkom ak équipe bi mu àndal ku mel ni itam ci caméra bi sëriñ Cheikh ñi nga ànd ak moom tubaarkàlla ak sëriñ Moustapha Fall ak yeneen mbokki taalibe yi xam naa dana dikkaat itam ci biir yaatal gi xanaa itam sëñ Koso di la fàttali rek ne fii am nañ fi juróomi daara yoo xamante ni fas nañ yéene fut ci nekk ñu dem fa bokk na ci Daarul Xudoos ak Daarul Muin waa Dakar fi la ñu féete waaye itam dinañ dem Daaru Touba Daaru Salaam ak Daaru Sakor ak itam daara ji nga xamante ni mooy Daaru Touba Xelkom waaye yooyu mooy juróomi daara yi incha allahu taala waaye itam li sëriñ bi dolliwaat mooy Daarul Muin ak Daarul Sakor mooy ñaar daara yi nga xam ne moom nga tudd léegi sëriñ Cheikh moo ko dolli ci daara yi mu nekk daara yu am solo waaye Lagan itam ca la bokk incha allahu taala waaye loolu lépp ay barab yi fasantikoo la yoo xam ne loolu mooy mbàcc mi kon daal seen télévision Xelkom TV feggoog Bichri TV fas yéene laaj itam jëwri yi nga xam ne ñu nekk ci tool yi ak fi liggéey bi toll ci diggante mbàcc moom daanaka li ëpp démb li bari jeex na fii ci Daaru Xudoos xam naa tey jii ci jëri bi la ñuy nekk ak fas yéene roñ gerte gi ak ngooñ bi incha allahu taala kon daal sëñ Koso lépp loo xam ne roti na fi ci diggante góor ak jigéen danañ jëm ay micro trottoir yoo xamante ni danañ ko fas yéene jokkoo ak mbokk yi ñi xam li xew fii ci barab bi incha allahu taala ngir ñi nga xam ne ñu nekk bitim réew amoon yéene ñëw buñ ci tegaat seen bët dana tax boo liggéey ñu mën a gën a waaj ngir mën a ñëwaat déwén ñi ñaan suñu borom fekk la ñu déwén ak jàmm ak salaam bu demee ba ci cappaandaw ji nag suñu jëwriñ dana ñëw sëriñ Cheikh Mbacke Kane ngir gën a leeral li nga xamante ne mooy conclure waxtaan wi sëriñ Koso bismillah jërëjëf Serigne Afia Thiombane macha allah ni ma ko waxe woon yaakaar naa ni barab bii nga xamante ni mooy Xelkom yaakaar naa ni miin nga ko ndax yàlla dogal na fi nga tërbiye woo macha allah nekkaat ci tool yet ba tey wàccoo di liggéeyal Serigne Touba mooy lu am solo mbokk yi kon nii rek lañ ko fas yéenee defee xam ngeen ni waxal naa leen daaw ni bayitu Serigne Touba woowu ci xoqa dafay mel ni Serigne Saliou bi mu ñëwee bu fekkan lu ñu war a liggéey la ba mu mat day mel ni Serigne Saliou matale na ko te mooy Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati kon mbokk yi bu ngeen nu toppee rek lépp luy xew-xew ci Xelkom incha allahu taala ba ca cëppaandaw ja mooy jëri ak dajale ngooñ dajale gerte
loolu lépp incha allahu taala danañ leen wanaleeg moom waaye secteurs yi nga xam ne ñu ngànk liggéey bi dañ leen wanaleeg moom waaye bokki taalibe yi nga xam ne ci barab yu fasante ko lañ jógee loolu lépp fas yéene nañ leen waneeg moom salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mooy sëriñ Fara Ñing nag ñun far nañu ak moom ndax dafa yàgg ñëw ci Xelcom lu njëkk la ak tey ji sëriñ Fara Ñing ginnaaw mi la nuyee sant la gërëm la nan nga xamante ni noonu nga jàngatee li weesu woon ci li bi nga ñëwee léegi ak itam màgg gi nga xam ne am na fi ak ñi nga xam ne noonu ñëw wuy si woote bi ak li ci kanam lan nga jàpp ne incha allah li ñuy wax ihmal li ñaa kaanaka tax si abada na nga liggéey sàddina mel ni ki da nga dund faaw waaye na nga liggéey sàllaaxe mel ni ki ëllëg da nga fiy jógee kon loolu tam nañu ko mën a résumé waaye bëgg nañ tam tuuti français ak itam anglais ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi bitim réew ñu mën ko bàkkeelu incha allah. jërëjëf sëñ Thioban sama xol sedd na je suis très satisfait parce que si on fait l'historique de Xelcom, Xelcom était une forêt et l'attribution de cette forêt à Serigne Saliou a posé beaucoup de problèmes parce que les détracteurs croyaient qu'on allait assister à une déforestation. Mais aujourd'hui, unanimement, les gens, tout le monde est d'accord que si le Sénégal avait ne serait-ce que deux Xelcom, le Sénégal sera satisfait. On aurait eu une autosuffisance alimentaire. Je crois que Serigne Saliou a réussi le pari de faire de Xelcom l'un des plus grands champs du Sénégal. For our folks speaking English, I think God tells them where they see us now is what we used to call Xelcom, and this forest was attributed to Serigne Saliou, the fifth Khalif of Serigne Touba. Serigne Saliou is the biggest farmer in Senegal. When the Senegalese government attributed him this land, all the Bretton Woods Institute was misinformed by some Senegalese intellectual who tells them the Marabout gonna destroy this forest. But now everybody agree. If the Senegal can have two Xelcom, all our agricultural problem gonna be fixed. And the most important thing is all these people you see around me, they are here, they don't get nothing, they don't get money, all people are volunteer, they come by themselves, work for the Marabout all week, all day, and I think is an example for all Senegalese, even the Senegalese government. They supposed to know the people when they are called for something for public utility, they are ready to make a sacrifice, to be volunteer, to work for their community. Jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi noonu ñu leen ko digge woon léegi rek noo ngi fii ci Xelcom bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay mbokki taalibe yoo xam ni ci ay dëkk yu fasantikoo lañ jóge ñu fekk fi benn soxna ñu laaj ko moom naka la tudd ak fan la jóge ba ñëw ci liggéey bu tedd bi soxna si naka nga tudd. Soxna May Ba. Soxna May Ba soxna May fan nga jóge. Dakar lañ jóge. Dakar
naka nga dundee Xelkom ji nga xam ne naka jekk Serigne Saliou Mbacke moo ko doon woote waaye bi nga xam ne jóge na fee doomam ju tedd ji Serigne Ahmadou Mbacke di ko woote naka ngeen koy dundee ci Pastef ak waajal. macha allah santaan nañ Serigne Saliou bu baax a baax ci fekke gi ñu ko fekkee macha allah ànd nañoo mbokk taalibe yi waajal dem ci guddi lañ yegg si macha allah waaye daal bëgg nañ sant nañ boo fi yegsee rek daal xol bu sedd bi ngay àndal macha allah doo ko mën a sax nettali. yow ndax yàgg ngaa ñëw Xelkom wala bii mooy sa première yoon. déedéet bii mooy ñeenteelu yoon bi nag. macha allah. lan ngay soññ sa moroomi jigéen yi ndax xëy na bi nga fi ñëwee am na loo fasan gis ko ren jiit li muy xat-xat nga dinaa fi ñëw lan ngay soññ bokk yi nga xam ne mosuñu ñëw Xelkom. di leen wax ni ku ñëwul loo mënti jàpp bu ñu wooteetee nga jaayante ngir ñëwal Serigne Saliou comme ndax na ni li muy financé Xelkom du ko jot mais yéene jaam ñi seen tànk tegi Xelkom moo tax mu koy woote moo tax daal suñ sañoon képp ku fa des boo ñëwul bu déwénee nga waajal incha allah fas yéenee ñëw ndax macha allah daal mbégte rek la sant bu baax a baax. wax dëgg yàlla wax mbégte bi ngay yëg lu jafe-jafe lay doon ndax day doon loo xam te ni yow mi ko yëg rek yaa koy xam ndax fii moom boo fi njëkkee ñëw doortel li mën naa xaw a metti waaye day dem boo mujj gi day neexit goo xamante ni day maam nekkul sax looy mën a mbégte bi ngay am ak cant gi ngay am doo ko mën a sax wax sa làmmiñ moom koy looy yëg la di ko dund te Sëñ Tuubaa rek tax waaye sant nañ bu baax a baax ndax ñi fi boo tey jii boo xëyee bi ñuy xëy nga xool nit tool yi ni mel ak nit nga xamante ni Sëñ Saliou du fi jug mukk ba tey dafa des xool ni mu murati te liggéey bi ñun dañu leer ne ka ko doon woote moo koy woote ba léegi te buñ fi ñëwee Sëñ Saliou rek ñu fi indi. ana ban soññee ngay indi ci mbokki taalib yi nga xam ne xëy na ay ndaw lañ ni nga xamante ni Xelkom barab la boo xam ni barab bu ñaanukaay la waaye barab bu muslukaay la. li ma ci soññee mooy liggéey bi buñ ko bàyyi kenn liggéey bi liggéey Serigne Saliou la liggéey Serigne Touba la te tool yi attan na lu ne maam nañ ko gën a téye suñu bopp ndax fii lu fi waay ñaan te ànd ko pas-pas bi yow di leer na la di nga ci teg bët te leer na la lu nangu la waaye nag li ñuy wax rek si maanaam lu jafe la sax pour nit ki sol daal lam ñëw fi ndax xam na ne moom ñëw fi moom tawféex la te mënta yombee noonu waaye ñun daal ñoo ngi sant bu baax ñun ndaw ñi nga xam te ni Sëñ Saliou leen fekk ak jamono ñun ñoo ngi sant bu baax a baax ndax yëg nañ ne ndimbal lim ñu defal ñun yëg nañ ko. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision ma Fatul Bichri macha allah ñu ngi am mbégte bu baax a baax taxaw ak lenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom it saa su nekk rek fii lañ yaroo ci Xelkom waaye saa su Xelkom ju ñëwee rek kenn ku ne barab ba nga nekk nga daal di dajale mbooloo mu bare bari ñu ñëw fii ci Xelkom Serigne Jiriloo defe naa ne fële nga xam ne mooy diwaanu Louga moo fa féete ndeysaan ñu ngi ziare waale bu baax a baax Serigne Cheikhouna Fall di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq ak taysir ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ daan teew ci tool yu tedd yi di Xelkom te tey mu fekk leen ñu nekk bitim réew ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar kon Serigne Jili ma bàyyi rek nga nuyoo bokk yi daal di nuy leeral nag liggéey bu tedd bi nga xam ne sunu borom baaxal na ko ci ngërëmul Serigne Saliou yi nga xam ne da ngeen fee nekkoon ñu daan leen fekk di leen bàddali am mbooloo ñëwoon fi daan bàddali tool yi te boobu yéen a fi nekk waaye tey ndekk boobu Serigne bi samp na leen ba nga xam ne yéen bu ngeen fi jógee ba liggéey yéen bàddali yeneen donga yi nga xam ne ñoo fi nekk Serigne Jili. jërëjëf Serigne Koso Sey ma Fatul Bichri noo ngi leen nuyuwaat bu baax te di la siyaare di ñaan li fekk jant baa ngi fenk doomu aadama dox ci kaw suuf leer alxuraan xasida yàlla na fekk sunu jàmbaar ji Serigne Saliou fa mu nekk Serigne Koso santaat nañ bu baax a baax ànd ak mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko njàmbur teew fi ànd suñu jëriñ Serigne Bay Diouf di suñu kilifa mu nga ne ak mbokki taaliba yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci yeneen barab ku mel ni Serigne Jili Fall mii ak Serigne Khadim Diagne mii nga xam ne suñu jëriñ woon ci daara ji ñu ñëw fekk la ci barab bi itam nga ànd ak ñun ci liggéey bi ñu di ko rafetlu lu baax di la ñaanal tawfiq ak taysiir nga yeggale ci kàttanu Seexul Xaadim ni nga ko waxee Serigne Koso santaat nañ yàlla bu baax a baax ndax loo gisut lu yokku rek ma ngay wàññeeku te mbir mi yokku na bu baax a baax mu mel ni ay jamono bi nu nekkee ci daara ji Serigne bi ko daan sant ñeneen ñu fi nekk di ko liggéey Baye Jal Seck moo waxal ci kaddu boppam ne ma Xelkom lu mu am moo ko may moom moo ko wax geral nee na ma Xelkom lu ma am rek moo ma ko may te gis nañ ne jamono bi ñu nekk ci daara ji Serigne bi daana ko sant Serigne Mbacke Sonlo ñuy ànd ak Seex sépp di ñëw ci jamono boobee gis nañ ne daanañ tëli ci liggéey ba mujj gi dongee dañu leen jàppale ci roñum ngooñ ci mujjug liggéey bi daanañ dema mujj gi ay camion lañ yoroon te loolu barkeb Xelkom lañ ko defal kon suuf si li muy fàggul ku fi jëf ñun gis nañ ko laata ñu ñëw ci daara ji laata ñuy toxoo ci daara ji nekk suñu kër gis nañ li suuf si di fàggul doomu aadama
barab bi itam boo gestoo gis ñu fa am ñaar fukki at ak juróom ba fanweeri at yewee ko ci daara yi dem seen kër tey ji lañ gën a bëgg barab bi kon xam nañ li fi nekk kon tey jii la sëñ Bay Jóob waxoon sëñ Seex rek nee na ko bi fi sëriñ bi dëddoo tool yi mel ni mu mel sama xel daj na ne sëriñ bi yar na ñoo xam ne nii la nga bëgg mën nañ ko moo tax mu wëlbati ko delloo ñu ko delloo ñu ci lu ñu miin lu ñu xam muy bay ak jàng ak liggéey te mooy tool yi nu ñëw fi ñëwin wu rafet na sëñ ko sana ñëw bi am na ñëwin ren boo xam ne nii mësta am ci àdduna ban dalee jógee Louga di ñëw fii ci liggéey bi ak léegi ñëwinu ren ni mosuñu ko gis dem nañ ba mu leer nañu fan jógee bàyyi nañ fa mbooloo moo xam ne ni te ci njëlbeen nga ba ñuy jógee Louga di ñëw ñett nit lañ woon dañoo paas ñëw gaaraasu Touba jógee gaaraasu Touba ñëw Touba paas ñëw Xelkom ñaareel ba 7 places lañ jëloon ba ca topp benn poso mbaar lañ jëloon ba ca des ñu jël benn 508 ren jëriñ si ñëpp du yónnee nañu ñetti camions yu mag di guddi yi yónnee nañu ñetti camions yu mag bi mu ñëwee luyee nañ benn camion luyee benn bis luyee benn car kon ak yokk am na man dafa ne ma mujj gi mbooloo mi ak oto ak waa ak set ak yeneen oto yu ndaw yi na àndal nga xam ne da ngay gis ne liggéey bi yokk na genn façon donge yi ñoo bëgg Xelkom soppee Serigne Saliou ñoo bëgg Xelkom nga xam na li fi nekk waxoon naa ko sànq fee ca barab bee Serigne Alaaji Lo ne woon na fii ardi Xelkoma waxdallahi an jasaw li salihina kama yarwihi kutaabu suufa ngi ni su sell soo xam ne nii dañ ko dëxal képp ku fi jëf ñu fay la fi jëf ju baax ardun munawwirun xalbal muslimina bila sakkin fa man sakkali na dem ba Xelkoma ardun safihun murabbin waarihun jërëjëf yaa saalihal xaal bi kullan fee ca Xelkoma kon sëñ ko sa sant nañ bu baax a baax di ñaan nii fi teewe ren yàlla nañ ko fi teewe déwén tey xéewal yi yokku barke bi yokk sëriñ sax yàgg fi ci barke Seexul Xaddim